ci garab wolof bi la ku ko xam dëgg lam lay jox boo ko jëlee ca saasa boo àggee boo ko naanee commencé yëg na yow lii la jàpp mu ngi deñ déjà loolu rek nit ki bu fekkee ne yombal gi ci garab wolof ak tawfeex gi ci nekk tax na ñu ci bëree bëri léegi bu leen loolu dara jotee rek dañ koy sawar a jël. d'accord ñu médecins yi am ñu ci jàpp ne des fois sax xaj na ñoom dañuy des fois ñu génn def ay di sensibiliser nit ñeek yu ni mel ñoom des fois dañuy dawloo nit ñi garabu wolof yi ba sax ñi ngi jàpp ne feebaru roñook yu ni mel mën na ci juddook yooyu. nga jàpp ne lu ñu war a encourager la wala loo xam ne la dañ ci war a taxaw defab seetlu ak nees mën a def ba moytu loolu noonu médecins yi di joxoñ baaraam tuuma ci pajum wolof bi. waaw xam nga boo xoolee boo demee ci réewu tubaab yi